xam nga tëggi casserole mi Sonko lu gën a tey suma xel xam nga man moom bëgguma Ousmane Sonko politiquement lii dama bëgg mu leer man du may làqatu ànduma ak moom doyuma politiquement mais Ousmane Sonko en tant que personne xamaluma ko dara te nit koo xamul da ngay màndu ci moom man dama màndu ci moom personnel mais gëm naa ne jabar yu set la am gëm naa ne jabar yu baax la am loolu laa gëm xamaluma leen dara mais kubéeri sujeer yam téye woon no fooguma ne jabar yu Ousmane Sonko yi tilimee ne noonu ba duñ ko raxas donc fu kubéeri ci ni jugee sénégalais dañ ko war a xam bi mu ko tëggee garde corps bi la ko jox fu mu jëm dafa am sama benn xarit bu sant loo mu woo ma mu ne ma Sonko tëggul ma ne ko bu tëggul du fanaan bu dee li ma xam man bu tëggul du fanaan mu ne ma tëggul ma ne ko wallaay dina tëgg ma toog tuuti rek xam nga léegi Sénégal fen bi gën a gaaw mooy stati man su ma bëggee am information rek stati laay dem ma dem stati rek gis ma yónnee ko ma ne ko noonu naa la dina fëgg mais kubéeri cin yi dafa nuroog cin yuy nekk ci njaq du lu set luñ mën a lekkee quand même mais fan la jógee ba pare daf ko tëgg ñaar ñetti yoon raatare ko jox ko garde corps bi fan la jëm lan la ci namm damay laajte rek parce que xaw ma xam nga boo xamul da ngay laajte bul juger mais kubéeri cin yooyu gëw ma ne këram la jógee ndax jabaram mi waru ñoo tilim ba salte noonu ba bàyyi fu président Ousmane Sonko mu sell mi war a lekkee muy tilime noonu man gëw ma ko franchement xaw ma jabaram mais dama leen di seedeel set ndax loo xamul wax ci lu rafet mais fan la jógee question la bu ma xamul bi mu ko tëggee jox ko garde corps fu mu ko jëmee question la bu ma xamul yii buñ ko xamee rek dinañ mën a xam sacrifice la wala du sacrifice donc ñaari solution laa am mais damay bañ wax ko mu mel ni gisaane kat ak yooyu dëggal pofton mu toj di nga ci mucc dem rek yëkkati pofton sa tànki càmmooy ne lii Ousmane Sonko def bu dee sacrifice la yàlla naa ci mucc mag suma njaboot nga dóor mën ngaa mucc nga noddal ko nodd ni ñuy noddee ne yow yàlla nag ma yëkkati ni nodd yëkkati ko aar ma ni muy ooyee nit ñi ci jullit xam nga salaax mooy mbégte mooy julli salaatu mooy julli salaam mooy mbégte ak yéwén yàlla naa amee mbégte loolu di nga ci mucc gàllaaj gu ñuul da ngay dëgg pofton sa càmmooy ci wàllu l'islam bu dee gëmoo yooyu yëpp nga nodd ñaan yàlla mu musal la di nga mucc ci lii bu dee sacrifice la te man dama gëm ne sacrifice la mais nag waxuma ne sacrifice parce que leeru ma nit da ngay lu la leer su ma gëm-gëm laa wax ak interprétation teg ko ci li ma xam